am na benn phénomène maa ngi ciy waxtaan ak kilifa gu baax magistrat la dinañu faral di werante ci wàllu diine lu kenn dul fekke mu ni ma waaw loo xam ci daw bi nit ñi fëx wuti diine loo ci xam ma ne ko jaaxle ci rek ma ne ko ndax fekk fukki at dana soppeeku te bu soppi ko benn ñu naw daara yi wala ñu rëbb leen moo tax lu mat a bàyyi xel la nit ñi ca jógeendoo rek ñëw ni dina ñu sopp nga naan est-ce que lii day leer la mbaa lii day moom faydu la wattul waaw ndax ñi ngay recevoir ñëpp boroomi àll wala ñu te jaaxlee tax ñu wuti diine buñ ci amee li ñu bëgg nag feek fukki at dañ koy jàng dañ lay bàyyi xel di jàng sa personnalité di xool foo toll li nga tëral lu tax nga tëral ko feek fukki at benn nga di nga tax ñu sib ko ba sumee ko teg dem seen yoon waaw xam noo leen di dimbale bañ leen a exploité bañ leen a teg lu ñu àttanul waaw bañ leen a làkki ay daadaar ba tabarkalla ñu nampa ba war a mën a dem nga bàyyi leen ñu dem kenn ku ne ku mu mën a jàngal mu jàngal ko waaw bu ko defee jéppite du ca am waaye boo ubbee ñuy ñëw rek kenn ku ne nga déy ko loo xam ne xam na ni bokkul ci diine ji feek fukki at rek dañuy xëyati rek saaga ñëpp waaw parce que da seen yaakaar dafay tas looloo ma tawatu waaw dëgg la nag kenn amu ko kooku mën a labiré jox nga ko lu mu mënula am fenn afa man sharaha allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi fa waylun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah dikkoon na leeru l'islam ci xolu jaam dara wecciwu ko leeru l'islam ci xolu jaam inshirahu sadri lil islam dara wecciwu ko lu ma ta bàyyi xel loolu nag ke ci jubal yaa ngi koy xame ci ñàkk yàkkam teem boo yàkkamtiwul rek jaar nga yoon ndax meññeent mu gaaw caricature la doxul waaw meññeent mu gaaw caricature la doxul meññeent bu amee njëriñ piir du gaaw ndax itam jàngale ak xëccoo taalibe du benn waaw jàngale ak xëccoo taalibe du benn te boo xëccoo taalibe am na loo nar xamuloo ni ko nar a rafetal benn nit ëpp na ko